salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di ziare di ñëw ak yéen ci vidéo bii li tax ma dugalaat ko bi may wax ci mbiru Idrissa Seck ci loolu waa ji waxoon ni li mu mere Idrissa Seck mooy dafa ni yonent bi kaw la man sama audio bi ma doon wax baat boobu képp moom ci laa nekkoon di weddi léegi nag dellu siwaat naa ci parce que dafa am ñoo xam ne si dañ maa yónnee vidéo bi ni ma naa déglu maanaam bu ngeen dégloo kii amul lenn lu mu tuumaale Idrissa Seck ba ni dafa saaga yonent bi lu dul ci njuumte nee na Idrissa Seck dafa ni yonent bi un badawin maanaam léegi nag mu jël badawi firee ko arabi te arabi ak badawi bokkul xoolal nee na moom comme Idrissa Seck nee na yonent bi badawi la rek saaga na yonent bi ngeen déglu ni mu ko waxee. waaw man nag wax dëgg yàlla waaw bu nga jéggal ma man képp koo xam ne dafay saaga yonent bi di ko traité de bédouin man bëgg mu ñu tudd ma ko wala ñu laaj mu ci moom dara. ja déet man du ma analyser politique ku saaga yonent bi suur naa la boo amoon àjjana suur naa la man waaw man kay saaga yonent bi du ma ko bale jamais de la vie te xam naa yonent bi du ko bale. léegi nag xoolal bii waxu jaahil maanaam xoolal rek. maanaam al badawi ñi ngi koy xamal ni al badawi mooy ku dëkk ca baadiya ba al arabi nag mooy kaw bu xamul dara kooku la yàlla naan al arabu ashaddu kufran wa nifaqan léegi nag ka yàlla di rëbb ca alquran muy arab moom la jël firee ko al badawi mooy al lugawi al sénégali al tuubaawi tiwaawani ak Dakar yi maanaam kuy askane ca fa nga nekk alxadari al badawi léegi nag bu fekkente ni dafa nekk badawi bu xamul dara nekk ab jaahil xamul li muy def lan la kooku du nekk ab yonent kon yonent bi nekkul woon ab arabi lan la woon al badawi léegi nag man fii moo taxoon may def sama audio bi moo tax gars yi ñu bari dañ ñi dama doon défendre Idrissa Seck mais man baat bi laa bëgg mu leer déggu leen ni mu continuer di wax. traité yonent de bédouin te mooy la arab yàlla wax ci alxuraan la arabu ashaddu kufran wa nifaqan. dégg nga de nee na Idrissa dafa traité yonent bi un bédouin mais moom na yem ci bédouin bi parce que Idrissa Seck yaakaaruma ni xam na luy arabi mais xool leen waxam ji yëpp mooy lim mere Idrissa Seck. lim ko defee ab yéefee lim ñu dafa saaga yonent bi mooy dafa traité yonent bi un bédouin ba pare nag daal di jël bédouin firee ko al arabi jël aaya ba yàlla di rëbbe ni kooku ma Idrissa Seck léegi man lii moom moo tax may wax. mooy bédouin ci français nga traité yonent bi la arab man pare naa say biir. taxawaay boobu nga am ci Idrissa Seck. bul tudd tur man nee naa la rek man ku saaga yonent bi rek pare naa ci yow. xam nga lii ba tey mooy ñàkk xam moo tax ma ni ñàkk dégg arab ak réeri gi ñu réeri luga arabiya moo tax ñu traité Idrissa Seck koo xam dafa saaga yonent man baat bii moo taxoon may wax mais te Idrissa Seck li mu wax moo tane moom mii li mu wax parce que moom mii wax Idrissa Seck dafa saaga yonent bi moom nee na dagan na nga fekk benn jigéen ci àll ba ngeen ànd ngeen daje ca àll ba nga ni ko bëgg naa la mun la bëgg naa la ngeen daje ca biir jàkka ja mu laaj la lam la laaj nga jox ko ngeen di daje ci biir jàkka ja ngeen sëy fa dagan na nga ni ko dama fee war a fa am ñaari fan ma bëgg ma takk la ñaari fan ndaw si nango ngeen d'accord ngeen sëy ñaari fan waaw ki daganal benn waay boo xam ne si da ngay romb benn jigéen ca àll ba ca marché ba wala ngeen day ca hôtel ba nga yëkkati dara jox ko ngeen fanaan moom nee na loolu dagan na est-ce que loolu gënta garaaw li Idrissa Seck wax tey Idrissa Seck li mu wax mooy yonent bi badawi la woon tey te man maa ngi wax ni yonent bi badawi la woon mais lim ni badawi mooy arab yi moom kilifa gi dafa juum ni Idrissa Seck juume moom noonu la juume te bu tuub di am moom moo war a gën a tuub Idrissa Seck te Idrissa Seck tuub na te moom mi tuubul parce que
maanaam nee na dagan na tey jii ci SMS nga tekk ci jabar léegi te loolu mu wax mën naa am na ñoo xam tekk nañ ci jabar sëy ba du mës a baax mukk li mu wax ni mën ngaa dajeeg jigéen ca àll ba ngay mu laaj dara nga jox ko ngeen dugg néeg fanaan boo demee am na ñoo xam ña ngi koy def te Idriss Seck li mu wax kenn du ko def taw taxaw na war ni damaa juum li tax may dolliwaat lii mooy bi may leeral baatu badawi bi ak baatu bakka ak makka ñu bare dañ ni man damay défendre Idriss Seck man yeneen wax yi waxuma ko mais badawi bokkut ak arab yi parce que xam nga kii li mu wax ni nee na Idriss Seck dafa saaga yonent bi mais xoolal baat boobu ñu bëgg ko fee bàyyi mais foog ñu leeral leen badawi du saaga yonent bi parce que buñ ko bàyyee noonu ëllëg si biir boo nee sëñ Tuubaa badawi la woon ñin dañ koo saaga boo nee Sidi Hadj Maay badawi la woon ñin dañ koo saaga léegi foog ñu dindi ni badawi ak arab yi bokkul moo tax audio bi ma ci defoon dinaa ko dugalaat ngeen dégluwaat ko ba xam ni moom mii moo juum ci nii mu waxe ni Idriss Seck dafa saaga yonent bi te saagaawu ko lenn ci li mu wax lu dul ni Idriss Seck dafa ni yonent bi arab yi la man maa ngi dafa yonent bi badawi la mais yonent bi du woon arab yi te Idriss Seck waxul benn yoon yonent bi arab yi la dafa ni un badawee moo tax moom mii moo juum maag Idriss Seck nag bu fekkente ni loolu dañ ko ciy traité comme saaga yonent bi bokk naa ko ak moom parce que yonent bi badawi la woon walaysa arabiya waaw loolu moom foog mu leer salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.